auzu billahi mina seytaani rajim ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yal na fi yàggaat lool ànd ak wér di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall donay maam Cheikh Chérif Assane xalifa général de Baye Fall yal na fi yàggaat lool ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Mouhamadou Fadilou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakor Fall waaye di ko ñaanal borom bis bi sóoru Mame Ben Ndiaye borom Touba Linguère Cheikh Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy caatu Serigne Abdou Sakor Fall te maam Cheikh na sama Sakor mi kat bu sàkkee géew bi jeex Cheikh Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor Fall borom Touba Linguère sóoru Mame Ben Ndiaye ku ne xam na ni dafa war a jébbale ab liggéeyam tey jii ci xalifaam yaakaaram Cheikh Mouhamadou Fadilou mi nga xamante ni 1984 bi fi borom Touba Linguère bàyyi ko ba tey sëñ Fallou Fall moo yor xilaafa gi wuuf rakkam yu baax yi mu am wuuf njaboot yi leen sàmmal sëñ Abdou Sakor Fall waaye Cheikh Moustapha fu mu dem ci biir réew mi daan ñëwuma fi ngir dimbali koo leen dama fee ñëw ngir dimbali leen ma ne ko Cheikh Moustapha bu dee ree ma ngay joxe waaye bu dee muñ ñëwal jege bu ngeen toogee te kenn laajul mu berndeel nu fa Touba Linguère ka gën ndey ka gën bàyyi gën rakk ak doom billaay Moustapha Domas sóoru Mame Ben Ndiaye borom Touba Linguère addi ji nga xamante ni Cheikh Moustapha at mu ne mi ngi koy ànd ak taalibeem yu am jom yi taalibeem yu baax yi taalibeem yi nga xamante ni Cheikh Moustapha rek seen yittey Cheikh Moustapha rek la ñuy dox biir réew mi ak bitim réew mu mu dem Cheikh Moustapha moom Serigne Abdou Sakor Fall di dajale addiya waaye murid yi wëllëre yi am di jàmm yi xarit yi soppe yi taalibe yi addiya ju ngeen ko jox mooy nagi xaboon yi ngeen di gis ay millions lay jar weeru koor wu ne mu wàcce ko fii ci këram gi bu ngoon jotee mu ànd ak taalibe mi wëllëre mi soppe mi ak am di jàmm mi ñu dem ci kanamu Cheikh Mouhamadou Fadilou mu boole ko ay millions boole ko ay jooy jébbal ko Cheikh Mouhamadou Fadilou mi nga xamante ni mooy buntam ci Serigne Abdou Sakor Fall waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ni Serigne Abdou Sakor Fall kat mooy sama buntu ci Serap Fall njabootu Serap Fall Serigne Abdou Sakor laa ci njëkk a xam waaye Cheikh Moustapha Fall day jàmbaar Cheikh Moustapha Fall day ñayu xare Cheikh Moustapha Fall day pees bu raar ci yoonu murit di pees bu raar ci yoonu Baye Fall mooy Moustapha man tànnee fa njare di ko bellehaat di ko bellehaat ba ca maam Seynabou Ndiaye déglu maama ndax man xam naa ko Cheikh Moustapha Thiat ma sant Fall wóolu naa ko wàllu ndeyam maam Seynabou Ndiaye moo di maamam ña nga bawoo fa njare ñoo di yaaram waaye liggéey bépp rek Mame Ben Ndiaye mu tedd mi moo ko liggéeyal Serigne Abdou Sakor Fall tey jii mbooloo mi bari na lool ci kaw ak ci suuf biir réew mi ak bitim réew taalibeem yu am jom yi waa Mbour waa Dakar waa Jaksaaw waa Tëngéej waa Touba Linguère waa Mbaling waa Daara Jolof waa Njagañaaw waa Sali waa Campement waa Mbacké Bawal waa Thiès mboolem fukki régions yi ak lu teg fu ne nit jóge na fa ci biir réew mi ak bitim réew boo demee Italie dem Allemagne dem Portugal dem Genève murit yu baax ya fa ne ak mboolem jàmbaar ya fa ne yónnee nañ seen addiya ci liggéey bi waa Paris yónnee nañ seen addiya ci liggéey bii nga xamante ni Cheikh Moustapha mi ngi leen ci soññ ci biir réew mi ak bitim réew muy liggéey jumaa ji ak ndog yi nga xamante ni maam Cheikh maamam Serigne Touba moo ko santoon 1916 waaye Serigne Abdou Sakor Fall ku ne xam na ni bëri woon na ay Moustapha mu toog ba ci yàgg lu mu tuddee Cheikh Moustapha Fall fan yi gàtt mu toog ba ci yàgg mu ni Moustapha moom soxna Mbène Ndiaye lay caatloo daan ni dina gudd fan dina fi yàgg te dina liggéey waa Louga ñoom seen liggéey agsi na ñu ànd ak délégation bu am solo waaye Cheikh Moustapha Fall ni Serigne Abdou Sakor Fall ni Moustapha mu soxna Mbène Ndiaye lay caatloo daan ni dina gudd fan dina fi yàgg te dina liggéey bi muy liggéey maam ci biir réew mi ak bitim réew yàlla naa gële lépp nee na ma sëñ Xaadim feek joxaguma sama mag ju baax ji milliard tàmbalee guma muy Cheikh Mouhamadou Fadilou mi nga xamante ni moo taaw liggéey bi di taaw Serigne Abdou Sakor Fall bi fi borom Touba Linguère jugee 1984 mu ànd ak Cheikh Mouhamadoul Moutada ànd ak Serigne Talla ànd ak Serigne Aliou waaye ànd ak sóoru Mame Ben Ndiaye ab néeg nag ka ca mujj moo yor bagage waaye Cheikh Moustapha mooy caatu Serigne Abdou Sakor tey jii nee na ku teew ci këram gii sunu borom jéggal la aajo yu fay indi loo fi dagaan daje kun kon ñu ngi ñaan ci barke borom pàkk bii nga xamante ni fu mu dem ci biir réew mi ak bitim réew lu mu leen laaj ngeen jox ko waaye lu ngeen ko jox mu jox ko xalifaam yaakaaram Cheikh Mouhamadou Fadilou mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakor Fall borom Touba Linguère kon ñu ngi ñaan sunu jàmbaar ji Cheikh Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor mu gudd fan te yàgg fi liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew yàlla na àggale lépp
bu si kanamee tuuti sëriñ bi daa fas yéene jóge fii ci këram gi jiital nag yi dem jébbal ko ki nga xamante ni mooy xalifa mooy sëñ Abdou Sakkour Fall waaye liggéey bépp rek maam Ben Ndiaye moo ko liggéey demoon naa cuurul toolu baay buri Ndiaye nag yee bari lool waaye samba mën a ràññee waaye ku sa yaay togg reer jooju doom du fande maam Ben Ndiaye da nga naan moom maam Seynabou Ndiaye mi bokk ak maam Yacine Mbaye Ndiaye daan ni maam Yacine Mbaye Ndiaye ak maam Seynabou Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay Yacine Mbaye Ndiaye soxna Ndiaye soxna Roqeya soxna Ngaye moom meññ maam Ben maam Ben lañ dégg sëñ Abdou Sakkour ci suñu nopp mu am suñu jàmbaar gi borom socc mi borom mbég mi borom wilaya borom sañ-sañ bi barkeb Kaaba ga Cheikh Moussa Abdou Sakkour rawantewul waaye dàqantewul kursuwul waaye barkeb Kaaba ga bu drapeau bi daanoo kenn du seen pëndëm moom bu sañoon ñëpp am bi koor gi tàmbalee ba tey Cheikh Moustapha ñun ñi nekk ak moom ci kër gi lim fi joxe avant addee ji ni ñëw mooy njabootu sëñ Tuubaa gi mooy njabootu maam Serap Fall gi bis bu ne ab rang lay def toog fee day joxe ba ngoon jot mu dem fatu bu fatoo bu tijjee di joxewaat ba ngoon jotaat mu fatu barki sëñ Tuubaa noonu la koy defee màggal noonu la koy defee tabaski yi nga xamante ni mi ngi sunu kanam daaw jébbal na Serigne Fallou ab lim waaye lim jox ci kër diine daaw bari na lool alalam Cheikh Moustapha day dem ci xaadiri day dem ci laayeen day dem ci canaba day dem ci ñaseen day dem ci mbooleem buntu kër Sëñ Tuubaa yi waaye alalam day dem ci mbooleem njabootug maam Cheikh Fall boo yëgee fii ci kaw di nga fekk waa Daaru Salaam waa kër Sëñ Moutada waa kër Cheikh Mour Moussa waa kër Cheikh Al Kundi si Anwar mbooleem kër diine yi ñëppay ñëw ci moom muy faj seen i aajo kon ñu ngi sant bu baax suru maam Ben Ndiaye borom Touba Linguère mu gudd fan te yàgg fi te liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew ak bi day ànd ko ak moom nee na moom lu ma waay yéene bis dina ñëw nga mën ko barki démb sëñ Abdou Sakkour Mbeng ñu ngi lay siyaare bisimilah moom mii maamam daa bokk jàmbaar yi sëñ Abdou Sakkour Fall muy sëtu Baye Badji Awa Mbeng sëñ bi sànq dégg na kaddu yi mu wax ci diggante Baye Badji Awa ak baayam ba sëñ Abdou Sakkour waaye ci diggante Baye Abibou ak Cheikh Moustapha tey jii sànq rek waa kër sëñ Modou Mour Seck sar sang indi nañ seen liggéey waa kër Baye Badji Awa Mbeng indi nañ seen liggéey waa Touba Linguère ñëw nañ waaye waa Louga indi nañ seen jëf sëñ Abdou Sakkour ku ne xam na ni yaa yor géttu sëñ Abdou Sakkour Fall mboolem nag yi teew fii ci kër gi yaa koy defar waaye ku ne xam ne nag yi xabboon nii sëriñ bi ay millions la ko jëndee war koo jébal magam xalifaam sëriñ Fall Abdou Sakkour. waaw alhamdulilah di sant yàlla bu baax a baax te xam ne lii moom yombut te sëriñ bi daanaka aw yoon rek lay wane yaakaar naa lii taalibe yi moom bokk na si ñëpp nga xam ne war na leen te war nañ koy di ko def di ñaan yàlla rek saa borom guddal aw fanam wéral ay cëram di sant ñëpp di gërëm ñëpp baal ñëpp ak di jéggalu ñëpp jërëjëf. jërëjëf sëriñ Abdou Sakkour Mbeng kaddu yi am na solo lan ngay soññee ci jàmbaar yi nga xam ne ñu ànd ak Cheikh Moustapha Abdou Sakkour liggéey bi set na liggéey bi rafet na. waaw mooy li ñuy soññee mooy lenn lii nga xam ne sëñ bi moom moo ngi koy def daanaka soññee gi mooy day taalibe bu nekk da lay xamal ne lii yow la waroon dëgg la nag ku bëgg liggéey la sëñ bi tey daa war a liggéey sëñ muy suñu safaa waaye ñun ñi it kenn waruñu see jiitu ndax dañuy wan aw yoon rek ndax lii mu indi nii yëpp ku si nekk rek waroon na la te it yaa ngi koy mbébét di ko ñaan yàlla di ñaan nag saa borom dimbale taalibe yëpp te it moom gën ko fee yàggal ak ay magam ci barke Seexul Xadim jërëjëf. jërëjëf Serigne Abdou Sakkour Mbeng kaddu yi am na solo lool kon dañuy yëkkati kaddu yi Baye Mbaye Serigne Sidi Makhtar ñu dem ba ci biir incha allah rabbi mboolem réaction yi fi tukkee fii ba ngoon dinañ ko wan mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew di ñaanal sóoru Mame Ben Ndiaye mu gudd fan te yàgg fi te liggéey asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf yaaram. ilaha illallah. La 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 ilaha illallah.
إلا الله لا إله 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 إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew yéen a ngi fii ci kër Serigne Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor Fall sóoru Soxna Debba Sarr borom Touba Linguère tey jii ku ne xam na ni Serigne bi daa war a jël jëfam ji muy addiyam ji jébbal ko xalifaam muy Cheikh Mamadou Fadel mi nga xamante ni mooy xalifam Serigne Abdou Sakor Fall mbooleem wëllëre mi teew fi mbooleem ay am di jàmmam teew waaye mbooleem ak njabootam jëpp rek teew nañ fii ci daaraam ji waaye sëtu suñ tubaay teew nañ waaye sëtu maam Cheikh Rahane Fall yi teew nañ ñu feggoog Serigne Kunta mi di sëtu maam bu borom Ndiassane at mu ne muy ànd ak Serigne bi ci bis bu tedd bi tey Kunta ku ne xam na ni Cheikh Moustapha Fall ku ne xam na ni jàmbaar ya waaye ci kanam tuuti rek la war a jébbal jëf ji magam xalifaam yaakaaram Serigne Fallou xalifa Cheikh Sakor. waaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla bu baax di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin mbir mi nag fa tabarakallahu ñoo nañ fi teew ci ndigalu suñu waajur Serigne Abdou Makhtar Kounta di xalifa Serigne Makhtar Kounta ak njaboot gi yëpp ñëw fëddali si kóllëre suñu xarit Serigne Amdi Moustapha Fall bi Serigne Abdou Sakor ci addiyee yi nga xam ne da koy dajale at mu ne di ko jébbal magam ju tedd ji di sëñ Fallou Fall sëñ Fallou Fall bi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakor jàmbaram ji di sëñ Amdi Moustapha Fall ku xool tey jotaay bi ni mu demee xam ne liggéeyal yàlla rek moo wóor ndax tey ak lu mbàkk yi yëpp teew nañ fi ak lu faali ñëpp teew nañu taalibe yi fenn fu ci nekk nit bàyyi ko na fa ñuy teew ci bis bu tedd bii nga xam ne liggéey bi sëriñ bi ci kanam tuuti mu dem jébbali ji ko magam bi tedd ji ñu teew fi nag ngir kóllëre teew fi ngir ku nekk xam na ni diggante ak lu guddi ak lu paaleen dafa yàgg ndax ci kóllëre googu la Cheikh bu Mouhamed Kounta jëloon te ñëpp jotaay bi tey daal suñu xool dafa sedd ba xamuñu sax lan la ñu war a wax tey xam ne Serigne Moustapha Fall bi jàmbaari kër Cheikh Fall la waaye jàmbaari Serigne Abdou Sakor Fall bu defee ñun daal ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mu mën ren bu déwénee mu mën na ko ëpp ñun jabootu Serigne Abdou Sakor yëpp di ñaan ci yàlla ñu ko teewee déwén yu bari at mu ne nag day gën di yokk daaw fi limum nag yi tolloon
ren yokku na daaw ci limu xaalis bi tolloon ren yokku na kon daal ñu ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp di ñaanal seex yi fi daje ak jëwri ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk am na foo bàyyi ko ñëw ñu jógee fii ci Touba Linguère ak ñu bàyyi ko Mbour Mbaline Warang Tëngéej ak région de Kaffrine yëpp ñëw nañu teew ku ne Tëngéej la xam ni sëñ Abdou Sakor mi waajuri sëñ Amdi Moustapha Fall dafa amul cër ca Tëngéej kon jabootu Tëngéej bi mën a teew ñëpp teew nañu ak région de Kaffrine yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ñu waroon a wax ni ëpp na lii waaye li wolof di wax ni li fees ci nag wi xajul ci cin li suñu diggante ak sëñ Moustapha Fall nag fa tabaarakallaahu dafa yàgg ca maam yoo la woon ba dëgg muy suñu soppe boo xam ne saa yuy jëbbal àddiyee dinañu woo ñu ñëw ànd ak moom kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal ñëpp. ñi ngi feggoog Serigne Bara Kane ñi ngi lay siyaare ñi ngi lay bëggee ku ne xam ne ni sa xarit sa Serigne Cheikh Moustapha Fall ibnu Serigne Abdou Sakor sëru Mame Mbène Ndiaye borom Touba Linguère tey jii jëf ji nga xamante ni war na koo jébbal xalifaam Cheikh Mamadou Fadilou mi nga xamante ni 1984 bi fi borom Touba Linguère bàyyi ko ba tey mooy sëñ Abdou Sakor Fall muy sëñ Fall Abdou Sakor ànd koog mboolem njabootu sëñ Abdou Sakor Fall bi jëf ji at mu ne nga ànd koog sëriñ bi waaye ku ne xam ne nii Cheikh Moustapha tey jii yokku na liggéey bi. bisimilah mina seytaan rajim bisimilahi rahmaan rahim ñu dellu sant yàlla julli ci yonentam ba tedd sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëfe Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine maanaam jëf jii ngay wax day man mii de tey jii li ma la mën a seedeel mooy maa bokk ci ñi nga xamante ne bi ñoo doon yóbbu xaalis maanaam man bañ ko wàññee li ma gis kawe na sama njort waxuma jëtt waxuma xari waxuma nag yi waxuma xari waxuma nag yi waaye bir na ma ne maanaam moom Cheikh Moustapha mii wallahi laa sim dara jóobu topp na magam yi jox la leen cër fonk na leen ba ma xëy fee la ma booleeg ñetti nit ak pawiyaata na ma dem leen sëñ Mourtala Fall bañ demee kër sëñ Mourtala ñoo toog ñu compter xaalis ba mu mat muy lim bu takk ñëwuma ko tudd ndax aw ma ci ndigal waaye yéeme na xam naa ne dis na ko jotale ca kanam sëñ Fallu waaye li ma gis fii ci nag gis ko ciy xar gis ko ciy bëy man yéem na ma man sëñ Moussa sama xarit la sama wëllëre la sama soppe la man nu ma mel rek sëñ Moussa moo ma ko def man nu ma mën a mel sëñ Moustapha moo ma ko def te it nag maanaam dëkk na koo xamante ni nit ku dëggu la du ànd ak kenn ciy caaxaan sëñ Moussa amul xarit bu amu caaxaan amul taalibe bu amu caaxaan man ànd maa ak moom Mbuur mu ne sama taalibe bu warati Jakarta am ñeneen ñum laaj ñoo xamante ni bii daf leen a woo ba ñëw mu ne leen diw jël leen Jakarta am bi ngeen jaay ko kooko xam ne bëggut ko bon bëggut kaak ku sellal la bëgg ku jub kuy def lu baax yal na ko yàlla may fan wu gudd waa ànd ak wér ci barkeb Cheikh Abdou Sakor yàlla yàggal fi waajuram bu jigéen wi soxna Mame Mbène Ndiaye yàggal ko fi te wéral ko barkeb Cheikh Abdou Sakor jërëjëf. ñu ngi ci liggéey bi feggoog kenn ci jëwri ni muy Cheikh Papa Ndiaye moom Serigne Abdou Sakor Fall tey jii ku ne xam na ni Serigne Abdou Sakor moo ni woon Cheikh Moustapha de moom laay caatloo daal ni dina gudd fan dina fi yàgg te dina liggéeyal maam waaye dina liggéeyal magam ju baax ji nga xamante ni mooy Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Sakor Fall tey jii jëf ji daan na kawe waaye Cheikh Papa Ndiaye mboolem li Cheikh Moustapha mos a jëf lépp rek fi la fekk yàlla nga fi yàgg koo ànd ak moom li Serigne Abdou Sakor Fall waxoon ci Cheikh Moustapha yëpp Cheikh Moustapha liggéeyal na ko maam waaye liggéeyal na ko baayam waaye liggéeyal na ko mboolu islam yi lan ngay wax ci bis bu tedd bii nga xamante ni mooy bisu jébbale bii nga xamante ni la war a jébbal addiya ji xalifaam Serigne Fall Abdou Sakor. sant yàlla bu baax rek te xam ne ñun ñii ne ci kër gi lii bettuñu ndax Serigne Sakor moom xawma luñ ko waxal waaye lu mu wax loolu moom dana am xawma nag loo xam ne dañ ko waxal waaye loo xam ne moo ko wax moom man dama koy gëbb ndax lu mu wax da nga ko gis xawma nag lu mu wax wala luñ ko waxal waaye kër gii di kër Serigne Sakor moom nii lay doxee amul ñaari bopp benn bopp la rek ñoom ñëpp seen mag lañ topp sëñ Fall lañ topp lu ci waay am sëñ Fall ko jox moom loolu ci nañ ko ci ñoom lu ci waay am rek sëñ Fall ko jox moom kon sëñ Moustapha lii may def bett ñu ci moom ndax xamoon ba sëñ Sakor moom lu wax dana am kon ñu ngi sant yàlla bu baax te ñaan rek ñu yàgg koo def yàgg fa fekk ndax daal dit ku baax
lu baax moom moo war ndax addiya moom ku ne xam na addiya ci Sëñ Sakkoor kenn ku ne xam nga ko ci addiya li mu am yëpp da koo joxe nekk xalifa général Baye Fall li fi am yëpp da koo joxe bàyyi fi benn alal li mu am yëpp Sëñ Tuubaa la ko jox kon bu doomam mel nii ñun jaaxal waaw ñun jaaxal ñu xam nañ ne addiya yi moom il faut mu ko joxe kon yal na ko yàlla yàgg man rek di ko def te ànd kooki magam ànd na ko ñun magi taalibe bi yëpp ndax suñu yaakaar tasu ci moom wala yàlla suñu borom defal jàmm ci dëkk Sëñ Sakkoor waaye nag ñu ngi siyaare ñëpp di wax ne kër gii di Sëñ Sakkoor amul ñaari benn bopp rek la boo gisee sëñ Moustapha gis nga sëñ Mourtala gis nga sëñ Mourtala boo gisee sëñ Mourtala gis nga sëñ Bada boo gisee sëñ Bada gis nga sëñ Fall ñëpp a yem xam nañ ne ñi kër gi moom noonu la ñuy doxee kon ñun ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax juboo nekk benn ñoom ñëpp kenn ku ne sëñ Fallou la gënal sa bopp Fallou tam moo loo am sëñ Fallou ko jox ñoom ñëpp loolu laa xam ci ñoom ñu ngi ñaan daal mu yàgg te xam na daal suñ xel dal na ci moom lool dal na ci waa Kër Sëñ Sakkoor ñii fii mag suñ xel dal na ci waa Kër Sëñ Sakkoor lool waaw. ba tey yéen a ngi ci jëwriñu liggéey bi bokk ci jëwriñu muy Serigne Abdou Diène di kóllëreeb Cheikh Moustapha bi koor gi tàmbalee ba tey bis bu ne ñoo yenoon ak sëriñ bi fii ba guddi nga ñibbi sa kër waaye mboolem jëf ji Cheikh Moustapha ma sa jëf lu ci bari fekk nga ko waaye tey jii ku ne xam na ni suuru Mame Mbène Ndiaye tey jii jëf ji yokku na. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di ñaan jàmm ak tawfeex ci weeru kooru tedd wi di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mi bunt Sëñ Tuubaa bi yàgg bi te wér ak mboolem seex Sëñ Tuubaa yëpp ak mboolem waa Sëñ Abdou Sakkoor yëpp bañ Sëñ Moustapha mi jaat mi ñu ne di ñaanal ñëpp fan gudd mu ànd ak wér geeram ak addiyee lépp yomb leen darajaay Maam Cheikh Rafal nga xam na ni tey jii Serigne Fallou mooy xalifa Sëñ Abdou Sakkoor Fall waaye tey jii gétt gi nga gis yëpp rek Cheikh Moustapha daa war départ fii ci këram jël jëbal ko Sëñ Fallou xalifa Sëñ Abdou Sakkoor loolu moom ñëpp la seen xol sedd ñëpp bëgg nañ ci képp ku du taalibe képp ku du Baye Fall sax sa xol sedd na ci ndax yoon murid toppante képp la toppante nag mooy topp sa kilifa lu mu li digal nga def ko lu mu tere nga bakoo te koy jëfal te Sëñ Moustapha ban ko xamee ba léegi man ñaar fukki at ban àndee léegi man ñaar fukki at romb na ko sax waaye li ma gis ci moom mooy jëfal ay magam ak dimbali ku xam ak ku xamut yoon murid ak ku mën a gis am na ci yow yërmande kon ñu koy ñaanal Maam Cheikh Rafal mi maamam ci barke Sëñ Abdou Sakkoor bi nga xam ne moo ko indi àdduna defal ko wér defal ko fan gudd defal ko ay taalibeem defal ko ay soppeem defal ko ay kóllëreem yëpp ci réew mi ak bitim réew yëpp ñu koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Maam Cheikh Rafal Abori Diall yàlla defal ko fan gudd ak wér ak mboolem taalibe yëpp ak murid yëpp jërëjëfati فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله ak ñi nga xamante ni ak réew yi nga xamante ni dañ koo soxla ñu ñëw di ko siyaare ngir di def kàddu yi di ci ñaan nag moo leen koo xamante ni dëkk na jàmm gën ak Grand Mbao ak mboolem waa Dakar bépp rek waaw seen jéem da cee tabbi ci at yi bii ñu lay ñaanal yéen de la xaw yow yaa koy jërëjëf yaa koy tànn maanaam li ñu ciy sàpp rek mooy ay ndaw lañ yoo xam ne nag ñu ne bëgg lañ te foog la lool waaw te yaakaar kur yow waaw li ñuy sàpp nag xam nañ ne am nga ko man nga ko ñu ngi sàpp ci sag mbaax nga dimbali leen ba ñu yëpp xéewal lool ndax xam nañ yéen a jëmaloon lool te ci ay ndaw lañ yu bari ñoo xamante ni sëñ boobu jàpp ñu si dara lu dëgër te yéen a gis am ci yow bu teewee da ko wax sax da ngay am ceeb waaw ak yi ñuy dajale
bu jotee bu xasee ba nga digle duñ yendal duñ fanaanoo seen xel du dal fii jébbalee ko seen at yi loolu nag dañuy ñaan rek xam nañ ne am nga ko mën nga ko nga tibb ci bàtt seen sàkkoor ñoom ñëpp ñu bari xewal loolu te dina ko gën faa am xolum joxe ko te yaatal ko lool waaw sàkku ñu ci dara ku ñu ci dara lu dul seen bëgg ak sa ngërëm képp la ciy sàkk waaw wut ñu ci dara ñu at yi waaw waaw at yi ji nag bu ma koy yéen ci kaw xam naa dama la koy wax ci suuf rek waaw waaye daal mboolem ku nekk Dakar rek soxna yi ak góor yàlla yi ñëpp dajale nañ seen at yi mu nekk ci lim ak ay nag ak gerte yi gën a doon togg loolu lépp ñoom ñoo ko boole mu doon jënd jëf ñu ñëw dina ko jébbal waaw waaw waaw. maanaam suba ba ngoon yaa ca baax ànd ak yi ba noppi yow yaa ca baax waaye moom ko wute de boo bëgg ko yàqal ñu lu ñu joxee sama diggante yow loo xam ne sama jëmmoo doon duñu am. loolu jëm naa bay kat de man si sakkoor balaa dara ma dina am man ak sakkoor képp ku ma àndal suba ba ngoon yaa ca baax waaye man ñi ma àndal ñëpp maa ca baax. seen sakkoor bi ñu def fii bu ñu nee seen sakkoor ngi fii bari yaa dañuy wax ndaw ñu dikk Tuubaa te demul bu ñu nee mu ngi fii léegi bi moom doo ko jaar. noonu nag nit boo ko yaakaaree nag di sax ci moom Mbàkke dafa war a am loo rek moom ak loo xam ne koo ci saytu te barab bii du barab bu kookaay barab bu yàlla la loolu tamit dañ ci bàyyi wax xel bu baax nag ndax addiya dafa doon loo xam ne seen soxla baax danaa xam addiya lépp sëriñ boo jël sa addiya di ko jox soo ko ñemee nangu ko la fay lépp da dégg de ci am sa borom loolu da man lépp sëriñ boo jël sa addiya di ko jox mu ne la ca neexal boo ko ñemee du la fay boo ko ñemee nangu ko du la fay ndax addiya mu neexal man addiya dafa yéeme moo tax déedéet xam li ngeen fi indi loolu lool su ngeen ñëw ngeen def seen yar seen yaram bi yar seen cër yar seen làmmiñ yar seen i bët dama leen di wax si ma demee ci phase dana wax naan am sëriñ doon ko jàkk rek am sëriñ da ko jàkk xaw ko daal di lantara waaw moo tax yenn saa yi bu ñu nuyoo mën nañ def ci wet yi dama naan doo bëgg ñu jàkkaarloo day bëgg ñu def ci wet yi waaye doo def lay jàkkaarloo sëñ bi rek loolu dafa maam la nit sax bëgg la waaye ak caag ba lay jàngale ndax nit boo ko bëggee faaw nga ko rek ndax boo ko xool du sa xool bi di leen boo xool kon leen ba mu yem leen waaye dama leen jàngal rek waaye jël xool demaat gis leen man Serap noonu laa xoolee bët yi daa lam xam mais nit ñi jëlee xel yi sëpp waaye ñi leen def rek ba noppi si biir loolu man Serap boo ma sànn romb moo tax bàyyi dafa war a set maam Cheikh bu ma sànn romb fekk ngay liggéey nga sëgg la nga xam ne ki romb maam Cheikh Fall mooy xet bu neex gi la xëy nga xam ne foo ko jàll Cheikh Fall baabu muy gis na nañ leen gën a góorgóorlu bu baax nga xam ne lii ngeen di indi moomu leen ko moom moo ko ak ay maam Cheikh Fall jóge ci moom ñëpp ci sëñ Touba kon seen xel gën a dal bu baax waaye ñu seen xol seet maa ngi leen dénk tam kenn ku ci nekk ki ngeen jegeel na ko baal dañ ko baal ak biir xol da ngeen baal ci ak biir xol da ngeen baal baal naa ñëpp baax yàlla ku fi ñëw ku ne muy góor muy jigéen muy mag muy doon doo jëlee lu naqari doo di ku ñëw puusal wala noppal xam nga ni xanaa moo doon day yàq gan li gën a doy waar ci gan mooy nga ne ko puusal wala nga ne ko mooy toppal wala nga ne ko yemal fii bul jaar fii man dama fi amul lool kii daal dama koy bañ mooy tegu ci yoon di yàlla di def lu neex yàlla di wax lu neex yàlla di jëf-jëf lu neex suñu borom waaye leer lu maatoon ne man tam ko tolloo rek waaye na neex suñu borom rek te ñun nekkuñu ci xew ak xewis ñun ci liñ nekk dafa bëri ñoo xam ne yëpp ñoo xam ni ma mel si Moustapha bii waaye man nag jekk ñi ma xam ñi leen ma xam ci taalibe bëggu taalibe bëgg yar bëgg teggin noonu laa ma sa mel foo ma sa fekk ci baat bi ma daan fekk ma la sama basak donc te dara dama ci sopp adduna bii du dolli ci man dara
li ma ñaan suñu borom bu doy dëgg mooy gën a bëgg muy gën a bëgg sëñ bi ak sax ci ak taal bi ak am yërmaane ci mbindeef yàlla yi kenn ku nekk lan suñu borom def mu neex loolu mooy di am solo moo tax su ma say nit ñëpp ku nekk day def ndànk ku ma war a waxal ku ma war a jox ku ci nekk na teey bu ko soxla soxee suñu defee ndànk ñi joxe ndax ñaar ñii amut lenn ki nga war a jox ak ki lay jox ñëpp amu ci lu ci nekk mbégte la. ki la jox kilo ma ki la jox ne la ki la jox ganaar ak ñëpp ngay mën a baax. yéene ji moo ci am solo. yéene ji moo am solo ak pas-pas bi ak jëfe ko kon yàlla ngeen di dem ba yor ay milliards. ndax wax naa leen ne leen bu leen ci bu leen ragal milliards yaa ngi ñëw. loolu seen seetlu moo ko wax man moo ko moom. soo wax de soo wax. seen programme bi ñëpp. toll ak xasida soxna Mari kaar yi lañ jébbale ak alxuraan ak waa daayira ak xasida gi nga xamante ni kër sa maam Cheikh Rafane la fekk baax ak laxasaay yi seen bi sol moo nekk nii laxasaay la ak kaar soxna Mari Sakkoor ànd ak waa daayira yëpp rek ngoon yaay fan boole rek alxuraan gi nga xamante ni kër maam Cheikh la fekk baax xamal ni yow Serigne Ibra Fall ak alxuraan ñooyam ci jaam yi gisal ma war la day leen may nekkee ca bokkam yowoon morom lañ ko defoon boobu su jóg bii xew bu toogee ci kaw ñuy toog ci kaw bu waxee ñu wérantee ko weddi akakul waaye nee ne boobu yàlla wàcc saaru bu juraat ñu xam ni daa dem fi ji warul waaye la woon lool tey jii ci Cheikh Bamba bi ba sa maam Cheikh Fall ñëw ko jërëm yàggul soxna ma ni liggéey bi ñu doon laaj ñu wax fi atul te jéegi saay daal di ñuy sas sa sas boobu far yaram moo ñu yokku fit ndax dañuy la sasee ku su nekk yaakaaroon na ne si xanaa mu gàtt du jàppandal ne que faatul wañu ko mu ñàkk dañ koy jënd rek indi ko illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha la ilaha
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp nee na di nuyu njabootuk Cheikh Abdou Sakor Fall gi yëpp nee na doom yi ak taalibe yi ak soppe yi ak wóllëre yi ak jarbaat yi nee na ak njabootuk Cheikh Rafal gi yëpp nee na di leen nuyu bu baax nag nee na di leen wax bisimilahi nee na di kontaan nag ci lii mbég am ci mbégte lool nee na lii lépp nee na borom kër gi daana wax baara ak kabuja nee na lii ngeen def nii nee na ak xer la rek aku bëgg waaye na ngeen xam ne sëriñ bi nee na sant na ci bu baax a baax a baax nee na du coow nee na du ñàkk yaru it nee na ak bëgg képp la nee na te sëriñ bi nee na day lu mat a bëgg nag ndax nee na foo xam ne ku fa dem jariñu nee na boo fa teewee nee na lépp loo fa def rek nee na ak bëgg képp moo ko waral nee na te teew gii ngeen fi teew di kër Serigne Abdou Sakor Fall di jëfi Serigne Abdou Sakor Fall nee na Serigne bi nee na njariñ képp ngeen fiy jële nee na loolu yàlla di wax ci alxuraan na ajiboo daahi allahi yaxfir lakum min sunobikum nee na wuyu leen woote bi yàlla bi bu ngeen ko wujjee nee na aw yu képp ngeen fay jëlee nee na kon sëriñ bi nee na lii woote bi yàlla la woote bi Cheikh Rayma Fall la woote bi Cheikh Abdou Sakor Fall la sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax nee na di gërëm ñi fi teew ñëpp ak ñi fi teewul nee na ak ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi ñëpp nee na jotaay bi nag li ko waral nee na doomi Cheikh Abdou Sakor Fall nee na di rakkam Serigne Moustapha Fall di doomi Cheikh Abdou Sakor Fall la dim caatam Serigne bi neen nag muy jotali cant goo xam ne gii nee na suy wax rek nee na moom kat suy wax moom Serigne Fallu njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall gi yëpp lay waxal nee na Cheikh Mamadou Mourtala mi ngi nii toog sëñ Mor Talla mi ngi nii Serigne Bada nee na ak njaboot gu jigéen gi yëpp ak sët yi nee na bu ñu wax itam nee na bu ñu wax ci doomi Cheikh Abdou Sakor Fall nee na li muy wax nag moom ci Cheikh Abdou Sakor Fall moom sëñ Fallu ci lañ koy tibbe ndax moo koy digal mu di ko wax nee na kon nag nee na sëriñ bi mi ngi leen di gërëm
di leen sant nee na di sant sëñ Moustapha mii nag nee na ak i magam ak i taalibeem ak i wëllëreem ay xaritam ndax nee na kat ñoom ñëpp teew nañ fi tey jii nee na lépp lu njabootu Cheikh Rafal nee na ku fi teewut ci njabootu Cheikh Rafal am na ku la fi teewal nee na ak njabootu Serigne Touba nee na ba ci waa Kunta Kunta yi Njaasaan ak ñoom ñëpp nee na ñu bari teew nañ fi nee na kon lu ko waral nee na jëmmi Cheikh Moustapha ji ak bëgg ko bëgg kër gi nee na bëgg nag waajuram wa Cheikh Abdoulaye Sakor Fall nee na di ko liggéeyal nee na di ko jaare ci jëmmam ji moom Cheikh Modou Fadal nee na ñoom nag ñu di ko sool ci kër Serigne Touba nee na kon nag Serigne bi nee na ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal ci barkeb Cheikh Sakor Fall nee na mi nga xam ne mooy waajuram jëf ju rëy ji muy jëf nee na at mu nekk mu di ko def nee na sëriñ bi nee na ëpp na at ndax lépp lu mu liggéey rek nee na mi ngi koy jox njabootu Cheikh Sakor Fall nee na ak bëgg sëñ Sakor Fall nee na bëggu Cheikh Sakor Fall kenn koo xam ku ne nee na mooy njabootam gi ak taalibeem yi ak njabootu Serigne Touba gi nee na sëñ Sakor Fall bëggam lépp nee na loolu képp moo doon ak bëggam nee na njabootam gi taalibeem yi nee na njabootu Seexul Xadim gi ak njabootu Cheikh Rafal gi nee na bëggam yëpp moo doonoon loolu ba nim fi jógee nee na bàyyee ko nee na kon sëñ Moustapha moom bu jógee def lii jëf ju rëy ji te toujours mu koy def nee na du koor képp la koy def de nee na bis bu nekk nee na mi ngi xool lu njabootu Cheikh Sakor Fall bëgg nee na mi ngi xool lu baayam bëggoon mu di ko def ci ñoom ñii te loolu nee na bu ko jëloon it nee na na ngeen xam ne sëñ Moustapha bu ko jëloon war na koo mën a jël ndax ci la bokk nee na te xam ne nag liggéeyal na sëriñ bi ba am ci ngërëm moom Cheikh Moustapha ngërëmul baayam ak nee na ngërëmam moom Cheikh Modou Fadal mii ak cër bi mu am ci maam Cheikh Rayma Fall nee na kon na ngeen xam ne li ngeen koy jox mën na koo jëfandikoo day lew doom ci ñu ko jox nee na day àgg rek ci ñu ko jox mu nee na kon bu ko jëlee nee na di ko jaar ci moom mii di ko sagale sëriñ bi nee na kon loolu da ko ci sant bu baax di ko ci gërëm bu baax a baax a baax sëriñ Moustapha sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax nee na nga am wér am gudd fan nee te njaboot gii nga xam ne ñoom ñoo la yaakaar nee na ak kóllëre yi nga xam ne dañu laa bëgg ba noppi di la ko jox nee na yal na leen sëriñ bi jàppale nee na te may leen nag saadatu daaray ni sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax nee na gërëm na leen bu baax a baax nee na ndax nit kiy jëf yàlla tax rek muy def ak Cheikh Rafal nee na loolu dafa rëy lool nee na te loolu kenn amul payam ndax nee na sëñ Sakor Fall am na fay moom nee na da leen fay yéen ñëpp nee na te kat bu leen fayee kat da ngeen rus nee na kenn ku ne dana rëcc lu mu jëfoon nee na da nga naan su ma yëgoon danaa jëf lu ëpp loola nee na kon nag nee na mi ngi sant waa réew mi ak ñu nekk bitim réew ak taalibe yi ak xarit yi ak kóllëre yëpp nee na bàyyiwul kenn nee na ngeen xam ne seen jëf ji nee na jëf ju sëriñ bi nangu la nee na jëf ju nangu la jëf ju àgg la nee na ku liggéey ku nekk nag nee na da ngay bëgg ñu nangu sa jëf nee na ku sonn ku nekkit bëgg ñu nangu sa jëf rek moo tax ngay sonn nee na kon na ngeen xam ne jëf ji àgg na nee nit nag bu jëfee la ko war te ba àgg nee na loolu képp sëriñ bi nee na moom la ñuy sàkku
kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf nee na te ñeen mbokki taalibe yi itam nee na ñu gën a góorgóorlu bu baax ndax nee na nit bu nekkee ci aw yoon te yoon wi jub kocc nee na mu jaar ci yoon wi te wàccu ko nee na dana àgg fa mu jëm nag nee na mooy Serigne Touba ak maam Cheikh Rahima Fall nee na foofa nag ku fa àgg nee na la nga doon sàkku lépp am nga ko nee na kon nag nañu gën a góorgóorlu baax gën a fabuwaat gën a takkuwaat nee na te góorgóorlu nag ci ak jub aku taalibe ndax nee na sëriñ si ngeen defal nee na royukaay lañ kat nee nit bu ànd ak royukaay day góorgóorlu nee na te ñun kat ñooy seeni mbubb nee na ñooy seeni couleur buñ jógee dañuy seet la gën a rafet ñu sol ko nee na te nañu xam ne taalibe yi neen moo ñooy mujj mbubb yu rafet yi ànd ak ñoom nee na kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax nee na bu ñu dara gàkkal nee na mooy ak jub rek aku taalibe bëgg Serigne Touba ak maam Cheikh Rahima Fall neen nii ngeen def rek nee na mooy yoon wi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñaar fukki million ak ñaar fukki nag jërëjëf nag ku yokkul da ngaa wàññi sëñ Moustapha dafa yokk at mu jot mu yokku addi sëriñ bi nee na addi jaa ngi nii ñëpp nañ ko am sëriñ Touba nag waxoon na ne addiya nee na xar yiram nee na mi ngi fi dañ koo bëgg a boole ci tabaski yi loolu nag ab waajaat la ci ñun taalibe bi yëpp sëñ Moustapha waajal na tabaski yi nañ ko waajaat sëñ Touba nag nee na woon addiya ak kuñ yónni ak kuy bind day teg sa daraja suñ borom nee na lu ban ñeen fukki xar mi fi di fi tege nee na taalibe yi képp ñoo ko indi nee na ñoo indi lépp waaw kon loolu ab soñña la ci ñun ñëpp nee na sëriñ bi nee na mu yokk rek jëm kanam nee na nag Fall mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér nee na ak Cheikh Mamadou Mourtala mi ak sëñ Mor Talla ak sëñ Aliou nee na ak mboolem magam yu jigéen yëpp muy soxna yi nee na noonu rek la nee na sëñ Moustapha nee na xolam sedd na bu baax ndax nee na kat ñoom lépp ñoom ñii la nee na moom sëñ Moustapha du ci dara ndax nee na kat ñoom ñooy léppam nee na daal ndax kiimaan la mun ta wax lépp waaye nee na moom li man daal moom mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax nee na suñ borom bàyyi leen fi lool nee na te defal ñu xéewal nee na ba sëñ Moustapha nee na bañ noppal leen ci lépp nee na moom ñoom nag ñoo bokk nag nee na moom sëñ Moustapha sant na yàlla ci li ko yàlla boole ak ñoom ñu bokk ak moom nee na bu baax a baax a baax a baax nee na nag da cee ànd ak xol bu sedd guyu nag ndax nee na loolu kat ndimbalul suñ borom la nee na mbokk moom yàlla moo koy tànnal nit nee na da nga bokk ak nit ba noppi am lu la metti lool lu ñu wax nga ne nee na nga ne yàlla de moo ñu boole waaye ñoom ñii sëñ Fallou Cheikh Mamadou Mourtala sëñ Mor Talla sëñ Aliou ak soxna yi nee na ak seen doom yi nee na ñëpp a baax nee na waa maanaam loolu li tax mu wax ko nee na cant kat dafa baax nee na li tax muy sant nee na ñoom kat dañ koo taxawu nee na du tey de nee na te loolu kat ñu bari xamuñu ko nee ndax taxawaay boo xam ne nee na moom sëñ Moustapha day sedd xolam saa su ne nee na mu koy seedeel yàlla rek nee na ndax loolu kat dafa jar a sant nee na ku ko amu tamit bëgg nga ko nee ndax nit ni muy xamee jëmmi doomu aadama nee na boo ko nattee feneen nee na da nga xam ne kii la yàlla booleel muy sa kilifa di sa mag nee na ngeen bokk Cheikh Abdou Sakor nee na boobu ba léegi mu téye la nee na ndax mag kat dafa yombut
nee na mag jafewul waaye mag ju la yërëm mag ju la teete jaarale ci aw yoon yéen wu jëm ca yàlla nga nee na nga xam ne loo gën a màgg di ko gën a sant nee na xam nga ne nit kat noonu rek lañ koy téye nee na ndaw da nga koy defal loo xam ne jamono ji nga ko koy defal booba nee na yàlla képp a tax nga di ko defal nee na bu ko defee su xàmmee lu mu gën a xam rek di gën a sant nee na kat loolu moom sëñ Moustapha loolu la ko magam yi defal nee na nag maanaam muy lu leer naññ nag nee na muy lu dëggu ci xolam nee na lu wér la it nee na te ku baax ku bëgg lu baax ak ñu mag ñi ne fii xam nañ ne nee na mag ñi kat xam nañ ne taxawu nañ seen rakk ji nee na seen rakk yëpp lañ taxawu nee na ci lu leer naññ nag nee na te nit nag da ngay sant nag ndax nee na boo déggee sëñ Fallou kàddu yi mu jot li fii nee na dafa sant lool dafa ñaan ak yéeneem te lii mu wax nii nee na da ko waxaale Cheikh Mamadou Mourtala mi nee na waxaale ko Cheikh Mourtala nee na waxaale ko sëñ Aliou nee na waxaale ko mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom la bokkal bàyyi nee na ndax kër gii kat li ci gën a neex mooy kër sëñ Abdou Sakor nee na ñu xam ne moom la sëñ Abdou Sakor meññ di ñamootu beccam bokk ba boppam gii nee na yàlla kat dafa def ci ñoom sutura nee na ñu bëggante nag bëggante gu wér nee na goo xam ne amul biir amul biti nee na loolu nag loo mën a am ci àdduna nee na te yàlla kat deful nga am loolu ci say bokk nee na amoo dara nee na amoo sécurité boo tëddee doo nelaw sam xel du dal nee na te ko doo xam fat fi ngay jaar sëriñ bi nee na moom kat wax dëgg de yàlla day sant rek Fall nee ndax si ab Sakor kat 1984 la fi jógee nee na sëñ Fallou yor lépp ak Cheikh Modou Mourtala mi nee na loolu na ngeen xam ne fàtte dafee xaju kët nee na di la xottil lépp mu la koy defal nee na loolu kat na ngeen xam ne Cheikh Moustapha nee na dafa neex kat nee na te jamono ji yombul nga gis mag yuy xotti rakkam mag joo xam ne day taxawu rakkam di ko toppatoo di ko yóbbu ca daara ja di ko wutal aw jiw di ko wutal fu mu dëkk sëriñ bi nee na sëñ Moustapha nee loolu yombul de nee te taalibe yi ku ci am ngénte mu ne la tuddeel Moustapha wala sëñ Aliou wala sëñ Mortala nee na sëñ Fallou mii def na ko ba tey nee na sëñ Mourtala mii noonu nee na sëñ Mortala noonu nee na sëñ Aliou noonu sëriñ Fallou sëñ Moustapha nee na loolu wax dëgg yàlla dafa rafet sëñ bi sëñ Moustapha nee na wax dëgg yàlla moom moo war a sant moom sëñ Moustapha nee na wax dëgg yàlla moo nee na li war a sant daa bari de nee na wax dëgg yàlla ci fànn yëpp nag wax dëgg yàlla jërëjëf sëriñ bi neen lépp sa baaya neen lépp Cheikh Abdou Sakor Fall la neen lépp Cheikh Abdou Sakor Fall la waaw nee na sëñ Abdou Sakor moo leen ko baaxe de nee lu mu def moo ko digal nee lu mu def moo ko sant te nee na kat moom sëñ Fallu mii sëñ Abdou Sakor moo ko batalee gone yi nee na ak njaboot gi yëpp nag nee luñ ci def rek nee na sëñ Abdou Sakor la ko defal nee luñ ci deful rek nee na booba kat dana xam ne moom jëfal ndigalul sëñ Abdou Sakor Fall nee ndax sëñ Abdou Sakor kat moo leen boole nee nit lu ku nekk la ko ca boole nag nee na ko xam bu baax te Cheikh Rafal nee na sëñ Abdou Sakor Fall moo leen ci boole nee na kon nag ku la ci boole lam la digal war nga koo xool war nga caa góorgóor bu baax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf sëñ Moustapha nee na da daan dugg fii jëm Tamba nee na sëñ Mourtala mii bindal ko ab lettre nee na ko demal ci diw demal ci diw nee na da daan dem Dakar mu di ko def noonu nee na bi muy dem Europe noonu nee na sëñ Fallou mii noonu nee na loolu dafa rafet de wallaay dafa rafet Fall
waaw nee na dafa am loo xam ne maanaam dafa rafet lool nee na li nekk ci xolam dafa bari nee na xam nga mbir ni nga koy xamee nee na ci niñ la taxawoo nee na dafa bëriwul ci jamono ji amatul sax amatul nee na bari na dëkk yu mu dem ci àdduna bi yoo xam ne nee na sëñ Fallou yow yaa ko fa yóbbu te fàtte nga ko nee na sëñ Mourtala mi yóbbu na ko fu ne ay taalibey boppam nee na dañuy jël seen doom nee na jox ko te dañ koy tàggu wala duñ ko yëgal sax nee na xoolal loolu ni mu rëy rek nee na loolu day wane ne moom mooy seen lépp rek nee na lii daal moom da koo doy sëkk rek wallahi Fall nee na xolam dafa sedd li nekk ci xolam lépp mënu koo wax waaw day sant rek nee na bi muy dem Tamba nee na am na ku nekkoon ci gaaru malam ñaani bi nee na Ablaye Diop menn nee na mu yendu fa fanaan fa nee na jëm ca ñoom ñaari an Tamba nee na ak yoon yu bëree bëri bi mu jógee nee na sëñ Cheikh Ngounda mii nee na noonu la nekkee xaritam nee na yóbbu ko Karantaba nee na am na ko sant maar nee na am na ko sant maar nee na ak njombaan wallahi weneen loolu dafa neex waaw wallahi Fall alalam la wallahi Fall waaw kon ñu tàll rek wallahi xol bi sedd na waaw sëñ bi nee na kontaan na bu baax waaw kon fu waay nekk rek na tàllal sëriñ bi ñaan nee na nga ñaanal taalibe yi rek sëriñ bi nee na jàmbaar lañ lool nee na yàlla na yàlla fay ñëpp nee na dañ gën a góorgóorlu nag te laxasuwaat bu baax te xam ne Bamba ji dañ koo yaakaar àdduna ak àllaaxira yaakaar sëñ Fallou mii ak njabootu sëñ Sakkoor gépp ak sëñ Sakkoor mii ngeen di seen nee na buñ ko jàppee ngumbaay mumbaay buñ ko jàppee lu xew nañ ko jàppee dëgg nañ ko jàppee diine l'islam yoonu murit yoonu maam Cheikh Rafal neen di dox ci taalibe ci yar ak seggin rek jërë ngeen jëf kon ñu tàllal sëriñ bi ñaan